نبينا لا أولين وسيد الآخرين أيوة وإمام المرسلين كوكو موي خاتم نبينا لا لا سيد الأولين وسيد الآخرين أيوة إمام المرسلين كوكو موي خاتم نبينا يو ينتبه خليلا ينشال محمد وجاب المواسب وانسلاي ولا تبقي واي من ممدون لاي واي أن خيفي متخولا فكرم بما ننتهر منزلاي يو ينتبه أقو عباد الله محمد رسول الله sama géer a gën ci géer ñe moom yonent bi aqu ibadalaay njol makka yaa leen gën bil masdi wàllu ulaay ndox TV nabiyun loo axlal jinaani mu bawaay la nabiyun azimun xadri bil haqqi mursalu yu'allu bi muskana tiflan wayun falilaye moom yonent bi falilaye sama turundu jël jaay falilaye muhammadu rasulullah ku farak moom doo mere falilaye falilaye minu ala wak malo haminun lirshadi ibadim rasulullah sa soppe waajal waajaay Abdoulaye baayam yow yonent bi Aminata mooy yaayam Hashim Abdal Manaf ndekete ñooy maami Muhammadu Rasulullah usay kilaab yow yonent bi murata kaabin walwayin waxaalibin wafiirit ne sama géer a gën ci géer ñi wa maa liggéey moom yonent bi nadaratil giir kinaana taak moom yonent bi xusayma taak mudrikata iliya sama mudaril amraaril met naan fatasib woo xat jaa minal alamay jol makka yaa leen gën laa ilaaha illallaah laa ilaaha yow yaay rasuulullaah mami bunnaat jamaalu xalxulaay jamaalu xalxulaay jamaalu xalxulaay naay mami bunnaat naay jamalaay jamaalu xalxulaay jamaalu xalxulaay muhammadu rasulullah bilay kenn yonan atufun bi
moom yonent bi wanaasu naw ma waay muhammadu rasulullahi sama turundu waajal waaja kamata fa badal xaw meey fii siri wal jaaray wazakaw baydal yow maay wali yow maru bama ata niya beytalaayi ata niya beytalaayi moom yonent bi ata niya beytalaayi min mawjini shiri ani ubeydalaayi jalla jalalo wala liya zakharu khayre inni ubeydo wa yafi min khurbi laay anni murido wa anna rasulullahi mooy khayri khalqi laay inanaay laay yow ya rasulullah mami bunat naay besan jamal khalqulay rasulullah abibalay kalamulay nabiyulay safiyulay mami bunat naay jamalu xalxulaay jamalu xalxulaay jamalu xalxulaay jamalu xalxulaay waay malu xalxulaay jamalu xalxulaay waay jamalu xalxulaay jamalu xalxulaay mami bunat naay Cheikh Yassine Doucouré am na Cheikh Saad dëkk bi jën xam ngeen te baax lool sama mbay foo nekk sama mbay foo nekk man maa ngi sama dañ maa yóbbante ci yow ma ne ku la yóbbante mu ne bëggul nga xam maa lay woo ñaari fan ma lay woo mënuma laa jot loolu moo jógee aseg naa dem kër seeti ko dugg ci kër ak ko yonent dama ci biir néeg génn enveloppe bu diis lañ ma ko jox ak diis ma di fatal enveloppe bi tijji ko muy lim bi moo xoon yonent day war a am muy lim bi ma ko waxoon ma ko laajoon ma ne ko la jox lii mu ne bëggul nga xam ko nekkul fii ma ne ko soxna si ko la jox lii mu ne bëggul nga xam ko ñu war a nekk jox lu teg ci ñaari at ma génne kese yàlla na toog sama bureau fu ñu daje ñaari at fu ñu daje ma koy neexal Cheikh Yassine ko la jox lii mu ne ma la ko wax amoon na ko ñaari at ndox di ko topp bu la ko jox ma lii mu ne bëgg nga xam fu ma la ko wax sama baay xam naa ni dama bëgg a neexal fu ma wax la jël ko jox fu ma la ko wax ba mat ñaari at ma toog sama bureau gravé yàlla na sama ordinateur taal sama moto wàcc 16h30 ñëw ba ci foire bi station d'or bi ne foofu ma dugg gaare te mësuma koo def ma gaare rek di jënd essence soto bu ñuul bu nekk ca wàllu wee mel ni sama waa jama yabal ndox ma ni ñaagam
mel ni gay jéggi station jël CD yóbbu ci ndaw si ak jël CD bi mu Soxna Mbaye ku la nga jox ma lii ma ne ko lu ma ci xam soxna si mu ci defe ni jinne la mu Soxna Mbaye ku la nga jox ma lii ma ne soxna dama seen xam ni bëgg nga yonent moo tax ma jox la CD bi addi Rasulaay mu ne ma nekk ma fi liggéeyam réew laa nekk xam nga ku ñu wax Cheikh Yacine Doucouré ma ne ko waaw amuloo benn somme bu ma la jox ci yonent bi man ko mooy man mi la nekk ma fi dama tëdd ba guddi yonent bi yéem na ma diw Allah ndax xam nga ku ñu wax Moustapha Mbaye te bëgg ma lool am soxla cay koppar sangam boo ko joxee ci Sadio Fadil mu ne man mi la ilaha illallah jar naa fa moom loolu ci kéem nga ni kéemal la bokk ñaari ma koy topp ku la jox lii ah foofu laa jaar ak moom ak yéen xam nañu ko sallallahu alayhi wa sallam